saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رضيت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا بي غفنيت اليوم عبد اللومي قديما دواما بالذي اختاروا به خطنيت اليوم عبدا بذكري واني يكوفنا روى النار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا ارتل ما دمت حيا واكتفي إليه الهداي وهو مؤمن وواسع له الملك على جالس الرئيس الفايات إثبات له جل سكري بعد حمدي وكانني وليراد أعدائي أو جانبي إثبات نجوت بإذن الله من سطوة الهداية وليرادهم درا ولي كرم الجنبا أخاذني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا أخاذني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان مدادي وأقلامي ولوهي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان نويت له شكرا كثيرا كما جنابي واسفي يوم الجوى الأخبار لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مليلو سالني أدبار لا جل سكري سداني بفلي وجاي الذي مليلو سالني أدبار هادي إلى داري سلام التي بها أناجي بسكر الذي طيب القلب نفعني الشيطان ولا بكيدي وأقي نجاة منه من أمتي دبا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وأني لدى سبار نويت رجوعا ذا صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختاره عباد صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى الخباء يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه ربنا في كفى كبار رحيم شكور أرتجي منه رفعه إليه مكاتبي واكبني ربا رحيم شكور أرتجي منه رفعه إليه مكاتبي واكبني ربا أصلي بتسليم عليه لوجه من يسوق به لمحتماني كما ربا te di ay julit ci pàkk bu tedd bii di fi ñaan yàlla war na am yaakaar ak xel mu dal ci ne li ñu ñaan yàlla dana na ko may kon noo ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla mi nga xam ne dara tawu ko ci barke Sëñ Darou Assane Ndiaye
barke sëñ Baye Fallou suñu jàmbaar ja nga xam ne lii lépp mooma noo ngi ñaan seen barke saa borom tabal ci seen i liggéey ak seen i ñax ak seen i yéene kon bés bi ci laa bëgg a waxtaan ak yéen tuuti ndax bés boo fa gis am na sabab waaye bés bii nag dafa am sabab soo xam ne du ma ne dégg naa ko moom daa koo fekke moom du ay caaxaan ndax bés la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom waaye li ñu ci dégg may moom mooy sunu maam dafa ànd ak Sëriñ Darou Assane dem jaareem gàmmo ji ci ka tedd ka ba asamaaw setee ku tedd ki ba mu génnee mu woo Sëriñ Darou Assane ba mu wuyu ko mu ne ko dama bëgg dama digal naa la tey bis bi bu ñëwatee dee ko woote fa yor njaay ndax yoonu sori na bi Sëriñ Darou ñëwee ba gàmmo nga dellu si mu woote ko ci Darou Njaay sama maam jógee Njóob dem fekke ko Darou Njaay fekkal lii digal lii nag bi ko tedd ki jox fa njaaree moom mu ngi diju moom la wettali woon ñu àndoon dem bañ gàmmoo ba asamaaw set Sëñ Darou woo ko ba mu ñëw mu ne ko Aliou Ndiaye mu ne ko bàkke ba yow di digal naa la bis bi bu ñëwatee dee ko woote fan Njóob mbooloo ma di la fa fekk ndax yoon wi sori na kon bis bi am na sabab saa baay ma sàmmatu mi daal li ma leen nag li ma fekkee loolu moom lii muy wax di daa koo dégg waaye nag fekkee moom li ma fekkee saa baay ma sàmmatu mi ànd ak saa baay ñu di ko def ba mujj ay jamono ñëw Sëriñ Sam Mbàkke di gàmmoon Louga fax gàmmoon ci réew yi sëñ Bay Faado ne njàmbaar ga njànd xaa daana gàmmoo xel daana gàmmoo Njóob daana gàmmoo yëpp la sëñ Bay Faado fanxoon ne ñoom ñëpp dañ ko fekk si Louga ñëpp bàyyi si ni gàmmoo di ko fekk Louga ci diiru juróom-ñetti at yoo xam ne at mu nekk day mbaa sa bàyyi day jënd aw nag bàyyi ma sàmba jënd aw nag bàyyi jërë maram jënd aw nag waa njaraxa jënd ay nag ñu dàq na yëpp fekk li ko sëñ Bay Faado Louga moo gërëf ko gën a guru bu ñëwee suba la nag lay yebal sëñ Ndiaye Assane mu dem xool nag yi dal bu ko ci yow nag wu ne daggal ba ko yow mu dàqalu ne wii nañ ko kilifa sàngam ma nga dal barab sàngam loolu moom moo fekke la ba demee ba juróom-ñetti dee mat ba xam ne li lu si at nañ ko waat Njóob saa baay ba muy dem mu ne bàyyi mu di asara kabral la no yàlla kal dool leer bis bii de sëriñ bi da ko fanqalu ci baatu ndigal waaye nag daanu ci dellu si daa bëgg nag muuru bu gàmm nga yow bu ñëwatee del toog Njóob dima ko fi dundal tax daanu ci dellu si yaat loolu la bàyyi xoon bàyyi mu def bàyyi mu def sax nga bëgg juróom-ñetti at bi ñu ñuy dellu si yaat ci bis bi nag mu delluwaat ko bàyyi def ko fekk bàyyi sax di waaxoo ca kër li ma la fekk waaxoo ca këram ba yónnee ko sëñ bi de ma naan ko man de daa dafa lu woon a ñaan ndimbal bàyyi ko ma sama mbuy lan mu ne ko damaa bëggoon bu bis bi del si rek ma def ci sama lu bakk gàttan boo bàyyi bi soxna seen waa mu dëkk ci Ceeno Njaay ca mag ñal bokkoon bàyyi ko ma sàmba may naa la ko taan naa ci yow barkeb Sëriñ Tuubaa giñ naa ci yàlla ma bind fii may toog di waxee yàlla mën naa bañ a bàyyi sama waat fekk bu bàyyi ma saan xëy bi bu ne mooy jëkk kër maam sama numbi ba ba mbooloo mi dikkit jàng bañ yeggalee naw baa ma sàmman mi ma sa ray ji te boobu yaa ma amul naw baa ma sàmman mi ma sa ray fàllara ji da koy teg ci bool yan ko dongo yéenil ko bàyyi ba xëyee toj ko nag kër dëkk bépp ku ne ma jox la ci aw morsa loolu nag moo dox di dox ba agsi fii tey kon ngeen xam ne lii du lu ñuy làmbatu du gàmm ak wërsëg du gàmm ak jamono ju dajee mën a def wërsëg taarix la am bu wér bu jóge fu wér a wér ngeen ñëpp ko mas a xam na xam ne li yeesal naa ko ku mën loo xam ne na xam ngeen xam ne lii nii
du lu ñuy foyee yàlla foyee ko yónni ko ñoom ñi ko yor nag maa ngi ko tàmbalee ci sëñ Talla ñii toog doon jàng xam ne bi léegi ba ci kopp sooseel jur sa baay ñoom ñëpp maa ngi maase leen gërëm di leen sant ngir la fa newoon bu fa jógul ña fa ne ko fa bàyyi lii ngeen yor foyewu leen ko seen bàyyi foyewu leen ko lu bàyyi foyewu leen tamit li gën ngeen yor ko moom foyewu leen ko bu leen foye bu leen ci dara jëlee bu ma fi xëyee tey dem ba sax fekk leen bu leen ci dara jëlee su ma fi fekkee at gar bari bi leen jëlee jërëjëf léegi loo bëgg a jëm la ma ko wax dinaa wax bàyyi noo ngi leen di jox nag sëriñ Ibra Jimbu mu gërëm leen sant. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi njabootu sëñ Abdou Socé waaye njabootu sëñ Ali Daaro di ay sëtam ak i sëtaatam ak bokki taalibe yi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi ci njiital sëriñ Mbàkke Xujja ak mboolem kilifa yi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo bu jógee ci njabootu sëñ Daaru Xasan gépp radiyallahu anhu waaye ci njiital nag sëriñ Abdul Xaadir li nga xam ne mooy xalifa bi ak i rakkam yépp di yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la ak ngërëm ak rafetlu seenu ànd ak seenu doxin ci ànd bi nga xam ne yàgg na ni ko sëñ Mbàkke leerale ci biir waxtaanam bu mag bi Cheikhna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu di ànd bu am solo ndax bépp ànd ak yépp bokk ànd ci pas-pas ak bokk ci pas-pas mooy ba ca gën a kawe boo bokkoon ak nit ci ndey ak baay ci bokk leen pas-pas ak bokk nga fa waaye nag bokk boo xam ni dana yàgg rek mu jeex tàkk dara dootu fa des kenn ku ne dem ci cëram moo cay am waaye nag ay nit bu bokkuloon dara te bokk pas-pas mooy dafay doon loo xam ne dafay sax adduna ak aaxira kon nag seen ànd bii ñaar yooyu yëpp nekk ci muy ànd ci ak bokk bokk la problème yi la leen ni waaye ànd ci pas-pas kon ni ko sëñ Mbàkke waxee bis bi ku koy màggale ak foo ko màggale rek te teg ko ci sunna ngi ko sëñ Moustapha doon leerale dafay doon lu am solo lu ñuy yaakaar teyug suñu borom waaye nag ndigal ni ma koy waxee dafay lu am solo waaye rawatina ci taalibe ab taalibe lépp lu muy def ci ndigal
dudul bokk ak la muy làmbatu doonte la muy làmbatu te teg ko fa mu ko war a teg dana ko amal njariñ te loolu dafa mel ni sax nag mooy li fi mas di nekk ndax ba nga xam ne ni xëy na lii ñuy wax taalibe mii ne ko ci sëriñ bi ak ñi mu àndaloon ak séegul it la fi nekkoon la jiitu loola ndigal bi ca daa am solo lool ci misaal ñi nga xam ni la doonoon seen mbir mooy jaamu yàlla ak di ko sàkkoo jegeñ ci ay tur yuñ koy wooye yu sell di ko ca ñaan muy liñ naan ismillahil aqsam ñooña sax képp ku ca mas a topp loola ba am ca ab cër suñ borom nuyu la ci tur yoo xam ne loo ca ñaanati mu nangu ci dogalub suñ borom loolee bala ca kenn lay mën a jariñu ñoom ca jariñoo dafa dikk topp ci yow di la liggéeyal di dabu sa bànneex ba am sa ngërëm ba nga laabiire ko teg ko ci loxoom mu sonnaat ca lool it nag moom itam soog caa mën a am la mbëgg waaye bu dul noonu bu la ko waroon te joxuloo ko sax amoo ci ndigal lu tax ubbiku gam ca am yow nga mën koo am kon dafa mel ni lu baax lépp lu jëm ci yàlla faw fees koy sàkku ca gën a ca jiitu gis ngeen sëriñ bi ci boppam bi mu ñëwee mboolem góor yàlla yi mu fi fekkoon yépp kenn ku ne man nga ne taxaw na sa ëtt sàkkoo jëfandikoo la nga yor ba suñ borom dogal ca loolee mu ubbiku ca buntu diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sëriñ bu mag kon loolu day wane rek ni am ndigal caabi la boo amul ndigal nag dangay làmb waaye amagoo ceeb làmb nag bokkut ak ceeb ki yow ceeb moom day dikk roof rek mu ubbi waaw kii làmb nag ah mën naa ubbiku mën naa bañ a ubbiku amaana sax day dajjiku bu demee bay doon ubbiku day dajjiku kon nag ndigal la woon di ko sëñ Mbàkke leer kon du am solo waaye sëñ Mbàkke mi ngi ñaan nag bis bii nii ñu ko bokk teewee yow nañ ko yàgg a teewee ay ati at ci kanam yoo xam ne kenn ko ne day dem ba jàpp ni daal lii moom xalaatul woon ni lu mën a neelaa sam doon tëlewul dara ak nañ ko yàgg a ànd kon njaboot bi sam doon bu ko gën a jàppale te gërëm lépp te yéegal ko ca liggéeyu mag ñi yal na mbirum mag ña seenu yëkkati ko ñu itam suñu doon yëkkati nu ca seenu yëkkati ko luñ gën a kawe rek ak fuñ mën a àgg ci kawe àggale na fa yow na ko yàlla def kon bis bi sëñ Moustapha wax na ci macha allah lu doy sëkk ci am solo bi ci yi ci sëriñ bi wax ba wax ne noonu ma ko waxee ku ko dundal lu ko war a dundale mel nga ni ku teewee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaaba yi di xeex ak yéefar yi gis lislaam taxaw ak yeneen xeeree ba tax ko nay ni di xeex bu tafatal bu mettee metti ci jullit ñi ba tax na moo tax sëriñ bi ni waaw wa sabab yooyu boo ko gisee te muñ waaw daa metti baa tax kon nag lu metti moom ka cay am ndam mooy ko muñ ba mu jàll ak lu ko ca mën di fekk rek muñ ne ko ba mu jàll kon xam day ne daa bokk ci xeex yi gën a metti ndax ba ko jullit ñuy xeexe dañoo waajul yóbbaale wuñ woon ay ngànnaay dañoo jóg rek dem fekk yéefare ñoom waajal ko bu baax a baax kon xeex boobu bokk na ci xeex yi gën a métti
ci jullit ñi kon nag dañoo noonu bu ko sëñ bi màndaxee macha allah dundal bisu yonent bi wala weer wi ni ñu ko waxee ba tey am na ñoom diiru weer wi dañ koy màggal kon loolu ak cant la yoon noonu yàlla yéege ci mboolem ci seen bi wax rek yàlla dolli dem àjjana ga dolli kuy xiiwal yooyu yëpp rek ak daraja yu kawe yooyu bokk ci am martaba fekk Badar ak fu ngay noo yëpp rek loolu lépp yàlla na ko yàlla defal waaye mag ñi ci jiitu woon nag yàlla na yàlla dolli seen mbégte waaw dolli seen i xiiwal gën a kaweel seen i daraja di sant bu baax it ñoom ñi nga xam ne sëñ Moustapha bii di ak boy juróom bii di sëñ Moustapha sang ak sëñ Moustapha Absa ak mboolem teelu bi ñu ko àndal ak njabootu sëñ Massamba yëpp ak njabootu sëñ Abdou Razak yëpp njabootu sëñ Alidaara yëpp kon ñu ngi leen di sant waaye ñoom ñi nga xam ne rek bis bii ñoo koy taxawee macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sëñ Mbacke wax rek lu baax moom boo ko fekk dees ko faa def waaye bu ko saxee rek daa am ñu ko taxawul waaye saa boo taxawee lu baax te kenn muutu la ca rek day mujj ku dikk dootu xam ni fii lu baax mos na fekk nekk la déet wax loolu feeñ na ci yoonu sëriñ bi fi jógee Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu ak yóbboon yëpp taxaw ak taalibe bi mag yëpp ak rakk yi ku jógee rek sa morom jël ba moo tax yoon bi fii mu agsi fii te ñu ngi dox te àggagul yàlla ñu fekk ni bari te bokku te ne ko lu gën a yëkkati di ko gën a kaweel ànd ko Cheikh Mouhamadou Moustapha nii fi ne ak i rakkam ak taalibe yëpp sëñ Mbacke mi ngi dellu di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp ci turu bër gi yëpp jërë ngeen def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi mu ngi leen di nuyu gën jaa rafetu nuyu ci turu Sëriñ Xaadim Mbacke moom Sëriñ Daam di leen doole siyaara gën jaa rafetu siyaar te di leen balwaq ci yenn jitaaye tey ñaan suñu boroom mu daldi noo defal ndimbalal saahiran wa baatinan ci kàddug sëriñ bi muy xam ne mi ngi sant ñëpp cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut ak yemukaay li tax muy sant nda di bis bii nga xam ne moom la ñuy def fii tey nii mbokk na ci lu ci xolam seddul ba tax muy sant ngir ne jàpp na ne moom dañ koy defal ndax moo ko waral na def lay sabab ki ko daan taxaw di waajur tey kii nga xam ne moo fi nekk dafa doonoon wëllëreem wu mu jàppan lool daa ko dundal lool ñu bokk ko rafetalan lool te mu yàgg ba tey suñ borom dogal lii kóllëre googee mu amoon ak moom la xool tey mu jàpp ne kon moom lu ko fi waay def lu fi waay def tey fii moom nga ko defal ngir kóllëre ga mu am lante woon ak ki nga xam ne moom moo doonoon waajuru ki fi toog tey ba tax na mu ne mi ngi sant ci loolu bu baax di leen ci jaajëfal di ñaan suñ borom kenn ku ci nekk li nga ci yëngu ak nu yëngu ba mën a mel ak nu mën a toll yàlla na ko suñ borom nangu ful ku ngën ci ful loolu nu ngi koy dolli wax bu baax te nee na di ci dollee soññe ci sunu bopp te moo di soññe ci jëm ci ak taalibe ngir loolu rek mooy lii mën a jëriñ nit ki fii ak fa nu jëm
ñi ngi ci bokk soññ boppam diñ ci bokk soññ te moo di ak rafetal ndax lu mu doon lu ne ak rafetal da ciy gën ba tax na kon loolu li ngi ciy soññee bu baax di ñaan suñu borom mu nangul na sunu taalibe ngën ji nangu te fulal ñu ko ngën ji ful te làqal na ko foo xam ne yàq du fa yegg ba mukk jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu نبس الذي قد بيته فتبدلا وجنبني الحجاب والكبر والكسبان أن لي كرامات وكل بلا انتهاء بما فاق سني ولتسفل لي الصعبان saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou